salaamaaleykum mbokki déglukat yi ñu ngi leen di nuyu ci turu yàlla borom jàmm ji bëgg ñépp dégg te nangu yoonu njub bi mu tëral ngir am jàmm ju wér ak moom ba faaw. am na nu mbégte ci leen mën a dellu si tey ngir dégtal leen seen émission yoonu njub. li ñuy def mooy gëstu ci mbindi yonent yi yëgle yoon wi yàlla tëral ngir nit mën a jub fa kanamam. tey jii nag ci ndimbalul yàlla fas nanu yéene nafar te tënk li nu jàngoon ca ndoorte la ba tey ci tawreetu yonent yàlla Muusa. tawreet mooy téere bu jëkk ci mbindi yonent yi. téere bu am maanaa lool la ndax mooy fondement bi yàlla ci boppam tegoon ngir nu mën a nattu lépp li nuy dégg ba xam ci yàlla la jóge wala déet. tawreet nag juróomi téere la wala juróomi xaaj. xaaj bu jëkk bi lañuy woowe njaalbeen gi. am na juróom fukki saar ci téereb njaalbeen gi. ci sunuy njàng yu chronologique nu ngi yemagum ci saar fukk ak benn. ndax mën ngeen a fàttaliku li ñu bind ci aaya bi jëkk ci kàddug yàlla? nanu ko jàngaat. mu ne ca njaalbeen ga yàlla sàkk na asamaan ak suuf. yàlla mooy boroom àllaaxira. ca njaalbeen ga àddina si amagul woon, yàlla rekk a doon dund. yàlla xel mu sax la te amul njaalbeen. moo tax aaya bi jëkk ci mbind mi ne ca njaalbeen ga yàlla. noonu gisoon nanu yàlla laata muy sàkk àddina si ni mu binde woon alfuni junni xel yu sell tudde leen ay malaaka. ci biir malaaka yi amoon na ci benn bu ci ëpp xel te gën a rafet yeneen malaaka yépp. moo doon Lucifer mi yàlla fal kilifak malaaka yi. wante mbind mi dafa wax ne amoon na bés Lucifer bàkku xeeb yàlla ci biir xolam ba bëgg a jël palaasam sax. amoon na it yeneen malaaka yu bare yu tànnoon topp Lucifer ci bàkkaaram. looloo taxoon yàlla mi mënula dékku njubadi dàq Lucifer ak malaakaam yu bon ya te soppi turu Lucifer mu nekk seytaane. li tekki bañaaleb yàlla. te gannaaw ba yàlla dàqee seytaane ak ay malaakaam mu sàkkal leen safara sudul fay. te mbind mi dafay wax ne keroog bésu penc ba yàlla aji jub ji dina sànni seytaane ak képp ku ko topp ca safara soosu. noonu jàngoon nanu ni yàlla aji sax ji sàkke asamaan, suuf, géej ak li ñu ëmb lépp ci juróom benni fan te jëfandikoowul dara lu dul kàddoom. yàlla bindoon na lépp ngir nit ki mu façon yéene sàkk. nit moo di mbindeef mi yàlla gën a fonk ci lépp li mu sàkk ndaxte dañu ko sàkk ci melokaanu yàlla. yàlla dafa bëggoon a am diggante bu xóot te neex ak nit ki mu sàkkoon. looloo tax mu sol ci ruuwu nit xel ba mu mën a xam yàlla, may ko xol ba mu mën a bëgg yàlla te dénk ko coobare ba mu mën a tànnal boppam déggal yàlla wala ñàkk koo déggal. ci ñaareelu saar ci tawret nag jàngoon nanu ni yàlla jëmbate toolu àjjana ci kaw suuf tàbbal ca nit ka mu sàkkoon maanaam aadama. yàlla ci mbaaxam mayoon na aadama lépp ba mu mënoon a dëkk ci jàmm ak naataange gu mat. te ca bés ba yàlla sàkkee aadama mu ne ko mën nga lekk ci bépp garabu tool bi waaye bu lekk ci garabu xam lu baax ak lu bon ndaxte bés boo ci lekkee keroog faawu nga dee. noonu gisoon nanu ni yàlla tege woon ab nattu ci kanamu aadama. yàlla dafa bëggoon a am diggante bu xóot ak nit ki mu sàkkoon ba tax mu nattu ko may ko sañ-sañu tànn bëgg ko ba déggal ko wala bañ koo déggal. jàngoon nanu it ci bés bi yàlla sàkkee aadama ni ko yàlla joxe may gu neex lool muy jabar. yàlla defar jigéen ca faar ga mu jële ci aadama indil ko. aadama tudde ko awa. noonu ca juróom benneelu fan ba yàlla mataloon na jëfam te mbind mi ne yàlla gis lépp li mu def fekk lépp a baax lool. te ca juróom ñaareelu bés ba yàlla noppalu te bég ci lépp li mu liggéey. ci saar ñett nag gisoon nanu ni bàkkaar dugge ci àddina. mbind mi daf nuy nettali ne
benn bés bi Adama ak Awa taxawee ca wetu garab ga yàlla tere woon, seytaane ñëw ci melow jaan naan, ndax yàlla wax na bu wóor ne bu leen lekk ci genn garab ci tool bi? Jigéen ja tontu jaan ja, mën na noo lekk ci doomi garabi tool bi, waaye garab gi ci digg tool bi yàlla nee na bu leen ci lekk, bu leen ko laal sax ngir ragal a dee. Jaan ja na jigéen ja, mukk du ngeen dee, waaye yàlla xam na ne bés bu ngeen ci lekkee seeni bët dinañu ubbiku te di ngeen mel ni yàlla xam lu baax xam lu bon. Naka noonu gisoon nanu ni seytaane weddee kàddug yàlla. Lan la yàlla waxoon Adama ak Awa ne dina leen dal suñu lekkee ci garab gi mu leen aaye woon? Mu ne di ngeen dee. Seytaane nag lan la wax? mu ne du ngeen dee. kàddu kan la Adama ak Awa tànn gëm ko te topp ko, kàddug yàlla wala kàddug seytaane? Mbind mi won nanu ni Adama ak Awa tànne woon nangu kàddug seytaane ba lekk ca doomu garab ga leen yàlla tere woon. Seytaane naxoon na Awa ba mu tooñ, wante Adama tànn na bañ ndigalu yàlla topp seytaane. Noonu mbind mu sell mi ne bàkkaar ci kenn nit la jaar dugg ci àddina indaale fi dee, te dee daldi law ci nit ñépp. Gannaaw loolu gisoon nanu ni yàlla dàqe Adama ak Awa toolu àjjana ni mu ko digee woon. Wante laata mu leen di dàq, yàlla ci yéeneem ju rafet dafa dige woon ni mu naroona yónnee ci àddina ab ramukat ngir mun jot doom Adama ci dooley seytaane, bàkkaar ak dee. te firndeel na dig googu ci li mu rendi ay mala, defar ci yërey der solal ko Adama ak Awa. jaarale ko ci saraxi mala yooyu nag, yàlla doon na jàngal Adama ak Awa ne peeg bàkkaar moo di dee, te su deret turuwul mbaalug bàkkaar du am. ci saar 9 nag jàngoon nanu nettali bi ci mbirum ñaari doomu Adama yu jëkk ya di Kayin ak Abel. gisoon nanu ni Abel jébbale yàlla mbote mu amul sikk rendi ko ni sarax suy dindi bàkkaar, ni ko yàlla defale woon waajuri Abel. waaye Kayin moom dafa doon fexe jege yàlla ci pexe boppam, di ko indil li mu bayoon ci suuf si yàlla alagoon. noonu mbind mi ne yàlla aji sax ji nangul Abel waaye nangulul Kayin. yàlla layoo woon na ak Kayin ngir mu réccu te nangu yoonu njub wi mu tëraloon, wante Kayin deful ludul mer rekk ba rey Abel rakkam. waaye yàlla mayoon na Adama ak Awa jeneen doom ju tudd Set. Set ni Abel gëmoon na yàlla te di ko jege ak deretu sarax. noonu gisoon nanu ñaari askan yi soqi ko ci Adama, maanaam askanu Kayin ak askanu Set. askanu Kayin gëmul woon yàlla, waaye ci askanu Set amoon na ñu ko gëm. amoon na kenn ku soqi ko ci Set ku tudd Enok, mu àndoon ak yàlla ci jamono ju rëb. Enok amoon na sët bu tuddoon Noyin. ci bési Noyin ya gisoon nanu ni yàlla dogale woon far doomi Adama ak mbëndu ndox ma ndax seen njubadi. ca jamono ju dëng jooja Noyin rekk gëmoon yàlla ba tax yàlla wax ko mu defar gaal gu rëy gi naroon a nekk rawukaay ci moom ak njabootam ak bàyyima yu bare. ci diirub 100 at yàlla di muñal bàkkaarkat yi, dajeeg jamono ji Noyin doon yett gaal ga. wante kenn tuubul bàkkaaram ba gëm xebaaru yàlla lu dul Noyin ak njabootam. kon ca mujj ga yàlla defoon na lépp li mu dige woon. àtte na ñépp ñi gëmul woon dëgg gi te doon bànneexu ci biir njubadi. gisoon nanu it ni Noyin amee 3 doom, Sem, Kam ak Yafet. ci 3 nit ñooñu la xeeti àddina sépp soqi ko, wante gis nanu ni lu ëpp ci seen askan fàtte woon yàlla ak kàddoom. ci sunu njàng mi weesu ci saar 1 jàngoon nanu ni Nimrod ak ñi àndoon ak moom façon yéene boole waa àddina ci benn béréb, tabax dëkk bu rëy ak soror bu kawe ngir bañ kilifteefu yàlla. wante yàlla àtte na leen ci li mu safaan seen làkk ba tasaare leen ci kaw suuf sépp. kon ci gàttal loolu mooy li nu jàngoon ci ndorteel téereb njalbeen gi, ci saar 1 ba ci saar 11.
léegi nag nan la nu mën a tënke li nu gisoon ci nettali yooyu yépp lan la yàlla bëgg a xamle jaare la ko ci li xewoon ci njalben ga li mu nu ci bëgg a wax bare na waaye lenn rekk lanu ci mën a faram-fànce tey mooy nit dafa jubadi waaye yàlla moom ku jub la ci sunu biir njàng yi gisoon nanu ay yoon njubadik nit gis nanu ko ci toolu àjjana bi aadama lekkee ci garab gi feeñaat na ci kayin taawu aadama moom mi bañ a jaar ci yoonu njub yàlla tëraloon gisoon nanu njubadi googu it ci askanu kayin ak ci niti jamonoy nooyin ak ci ñi doon fexe tabax dëkku babel ci tënk nettali doom aadama mooy nit dafa jubadi moom la mbind mi wax ne nit ñépp ñu ngi ci nootaange ak bàkkaar ku jub amul du kenn sax kon lu nu ci war a wax ndax njubadig nit mën na gàkkal njubteg yàlla mukk mbind mi nee na su ñépp nekkee ay naaféq du tere yàlla nekk dëgg jikko ju jubadi ji nekkoon ci nit jógewul ci yàlla yàlla moom ku jub la te sell kuy sàmm kóllëre la te du tebbi ay waxam yàlla aji leer la te genn lëndëm nekkul ci moom gisoon nanu njubteg yàlla bi mu dàqee lucifer ndax bañ kilifteefam te gisaatoon nanu ko bi mu dàqee aadama ak awa ndax seen njubadi ak seen ñàkk kóllëre yàlla feeñaloon na njubteem ba mu diggee ab ramukat bu jub bu naroon a ñëw feyal doom aadama seen boru bàkkaar gisaatoon nanu ko bi mu santaanee ne bu deret tuuruwul mbaalug bàkkaar du am yàlla wone na njubteem bi mu nangulee abel saraxam te nangulul kayin mi faalewul yoonu njub wi gisaatoon nanu ko it bi mu yónnee mbëndu ndox ma ngir far niti jamonoy nooyin yàlla feeñalati njubteem bi mu jaxasee làkku àddina ndax ña doon tabax dëkku babel te doon fexe bañ kilifteefu yàlla kon ci nettali yooyu yàlla dafa nu bëgg xamal ne ku jub la te mënula dékku lu jubul yoonu yàlla yoon wu mat la te jub yàlla du nangu kenn ku bañ a nangu yoonu njub bi mu tëral lépp lu amul njariñ te taq bàkkaar faaw mu àtte ko mbugal ko far ko ba mu des lu jub rekk nan lanu mën a tënk sunu nafaru tey nag xanaa ni gis nanu ne nit dafa jubadi waaye yàlla ku jub la wante loolu taxul sunu yaakaar tas ndaxte yàlla ci yiwam feeñal na nit ñi jubadi mën a jube ci kanamam ndax xam nga yoonu njub bi yàlla tëral soo ko bëggee xam na nga déglu émission yi di ñëw ci njàng mi di ñëw bu soobee yàlla dinanu tàmbali gëstu nettalib nit ku ñu daan woowe xaritu yàlla muy yonenti yàlla Ibrahima te ci nettali Ibrahima lañuy gis nit ñi jubadi mën a jube fa kanam yàlla kon nag mbokk yi fii lañu war a yem tey ba émission bi di ñëw bu ngeen amee ay laaj ci lu nu jàng tey bind leen ñu ci yoonu njub boîte postale 370 Saint-Louis yoonu njub PP 370 Saint-Louis na leen yàlla barkeel te ngeen xalaat ci li kàddu yàlla wax bi mu naan lépp lu ñu waxoon ci mbind mi lu jiitu tey dañu ko tëraloon ngir nu sàkku ci xam-xam bu nuy may fit ak muñ ak di feddali sunu yaakaar